English-Wolof Expressions. English-Wolof Expressions. What time is it? What time is it? What time's it? What time's it? Wan waxtu moo jot. Wan waxtu moo jot. What time's it? Give it to me. Give it to me. Give it to me. Jox ma ko. Jox ma ko. Give it to me. Give it to me. Can you call the police? Can you call the police? Can you call the police? Ndax man nga woo takk der yi? Ndax man nga woo takk der yi? Can you call the police? I will call you back. I will call you back. I will call you back. Dinaa la woowaat. Dinaa la woowaat. Dinaa la jokkaat. Dinaa la jokkaat. I will call you back. Alright, kon di wax gaay ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng àngale ba tey jàng àngale jaarale ko ci làkk wolof dañuy faral di joxe ay cours privé ci WhatsApp bi ci loo xam ne seeni inscription bi 2000 francs la weeru dee 2000 ñeenti téeméer kon loolu yomb na gaay donc kon njàng mi ci ay groupe WhatsApp lay doon donc am na beneen bu ñu tijjiwaat ku ci bëgg rek mën nga ñu jokk ci numéro boobu ci WhatsApp bi 0033 bi fii lay gën a leere 0033 bii nii di 758 40 87 55 donc ku ñu jokk ci WhatsApp rek dana la wax naka lay njàng bi di tëddee. Alright, so we are waiting for you. Alright, let's continue. I heard that you were sick. I heard that you were sick. Dégg naa ñu ne danga feebaroon. Dégg naa ñu ne danga feebaroon. Dégg naa ñu ne danga tawatoon. Dégg naa ñu ne danga tawatoon. I heard that you were sick. What? What? Lan? Lan? What? Who told you that? Who told you that? Who told you that? Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Ku la wax loolu? Who told you that? Who told you that? It's not true. It's not true. It's not true. Du dëgg. Du dëgg. Amul. Amul. It's not true. I can sell this phone for a lot of money. I can sell this phone for a lot of money. I can sell this phone for a lot of money. I can sell this phone for a lot of money. Jollosu gi wala nga ne téléphone bii mën naa koo jaayee xaalis bu bari. Jollosu gi mën naa koo jaayee xaalis bu bari. Téléphone bii mën naa koo jaayee xaalis bu bari. I can sell this phone for a lot of money. I can sell this phone for a lot of money. Where are your parents? Where are your parents? Ana say waajur. Ana say waajur. Wala ana say wayjur. Fu say wayjur nekk. Where are your parents? Where are your parents? They are outside. They are outside. They are outside. Ñoo ngi ci bitti. Ñoo ngi ci bitti. They are outside. Alright guys, thank you for watching and I'll see you in the next one. But don't forget to subscribe, like and share. Till then, take care.